mbokk yu baax yi safa di ñu seetaan waxtu nekk chaîne bi di Le Message TV ay ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun saa su nekk ñu nuyu leen ziar leen moo xam ñi nga xam ne dañu safoo Le Message yi ñëpp di ko suivre ci biir réew mi wala ñuy faral di ko suivre ci biti réew bi ñu dellu si waat ci seen jotaayu càmbaru tey bi nag gaa yi dafa mel ni kaawteef la tuuti ci suñu réewu Sénégal da nga doon xam léeg-léeg réewum Sénégal maanaam ñun ci ban réew la ñu nekk réew boo nga xam ni lu neex waaye mu génn wax te dara du ko ci fekk dafa mel ni ci Sénégal rek la am gars yi fan yi passé yàggul sax boo seetloo ci jotaay yi nga xamante ni moom la ñoom Sanekh di faral di def dama ci gis benn waay mu ci wax joo nga xam ni doo xam wax ji fan la tege waa ji nee na Serigne Touba maanaam maam Cheikh Ahmadou Bamba nee na Sall la sant Serigne Touba gane àdduna 1853 ci Mbàkke Bawol mu xëy ne bu ma kenn waxati Mouhamadou Sall la sant Serigne Touba Ahmadou Bamba Sall la sant waaw mu ne bu ma ko kenn waxati dee leen wax Xaadimu Rasulullaahi doomam ma ko wax Sëñ Abdou Lahad Maam Mor Anta Sall ko jël moo ko jur ak Soxna Jaara ba pare moom daf ko wutal source ndax nee na loolu Serigne Abdou Lahad Mbacke moo ko wax moo wax ne Serigne Touba Sall la sant loolu day gaa yi wax dëgg yàlla aaya bu bees la te tamit leçon bu bees la de ci askanu Sénégal waaye leçon bu bees la ci wax dëgg yàlla ci àdduna bi ndax suñu maam borom Touba tam wax dëgg yàlla tur bu ne moom tudde nañ ko ko dàkkantal bu nekk aussi tamit jox nañ ko ko waaye Serigne Touba Sall la sant xëy na loolu du njëkk am na ñu ci gën a mën a leeral tuuti mais xam nga man jëmmi wax ji dama ci am ay jànget yu bari jànget yi mooy lan te seen nga façon doomu aadama yu mel nii dañoo bari trop ci jamono bi ñu toll te il est temps que état ci boppam man jàpp naa ni war naa jël ay responsabilités ci côté boobu noonu ndax suñu xoolee suñu état yi am nañu part de responsabilité parfois ci li nga xam ni dafay am ci yenn réseaux sociaux yi te mooy génn wax lu la neex te dara du la ci fekk te souvent dañuy gis suñu état yi bu ñuy topp nit ci wax bu mu wax maanaam li ñuy tudde léeg-léeg diffamation ñaari ci politique rek ñoom dañu ëpp luñ koy jëfandikoo te souvent su fekkante ni ci wàllu politique la sax ñaari état bala moo topp nit ki ni kii li mu def diffamation la daf koy leer ni ko kooku noonu muy topp maanaam opposant la daf ko opposé bu fekkee daf ko opposé lu ci gën a bari su la bëggee suru xel ci kàmb danaan kii li mu wax diffamation la mais bu fekkante ni sax suñu état yi mais da ngaa bokk ci ñoom mais lu la neex mën nga ko wax te dara du la ci fekk mais noonu la nga xamee ni waxtu wu nekk ñoom dañuy génn di ko def ci homme politique ak ñeneen ñi nga xam ne dinañ faral di bind te léeg-léeg li ñuy bind mën naa wuuteeg li nekk réalité mais Birame Thiam mi nag wax dëgg yàlla moom itam lii mu wax man jàpp naa ni warees na ko topp nag pour laaj ko moom source bi mu wax ne Sëñ Abdou Lahad moom moo wax loolu fan la ko teg
ndax wax bi nag pour man ñenn ñi sax dinañ ko reetaan jàppe ko waxi dof, ñenn ñi aussi tamit wax bi daf leen di jaaxal. mais man en tant que ko nga xam ni parfois duma bàyyi yenn détails yi, dama gis ni li mu wax ni ay junni moroomam ñoo ngi génn di ko wax soit que ci seen sëriñ wala ñu génn déjà di ko waxal nit ci loo nga xamante ni tegewul fenn. ñaari analyse am na ci nag ci wax bi. ki nga xam ni dafa xër ci sëriñam ba lu ko neex mu waxal sëriñam, te aka moo bari Sénégal. sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam, te dara du ci dëgg nag. boo xoolee mus naa ko def benn vidéo ci Cheikh Raphaël Mbacké, ma ni li tax mu neex ma te may faral di ko suivre ay waxtaanam ndax façon nit ñu mel nii moom dafa baax ci ñoom. ndax am na ñoo nga xam ni vraiment defaralul Serigne Touba mais dañ koy yàqal. ndax léeg-léeg nit itam dina topp xeram ba waxal sëriñam loo nga xam ne jàpp na ni maanaam dafa màggal sëriñam, dafa réyal sëriñam, te fekk na dafa tuutal sëriñam. te ku demee ni Cheikh Raphaël Mbacké léeg-léeg yenn taalibe yi nga xam ni dañoo xeer te di wax loo nga xam ni teguñu ko ci benn teguwaay, mais waxtu wu nekk dafay génn démentir leen, en même temps tamit jubbanti waat leen, recadré waat leen. kon ku am solo la ci ay discours am ci yoonu murit. deuxième bi mooy ki nga xam ni aussi dafa noonu kilifa gi nga xam ni waxul dara ci sëriñ bi. kooku tamit léeg-léeg mu def li arab di tudde al mubalaga, te mooy dem ba ëppal ci diinet bi ngay diineeg sëriñ bu mu man di doon, wala contour gi nga contour sëriñ bu mu man di doon, ba léeg-léeg nga waxal ko loo nga xamante ni yow mënoo koo argumenté. yooyu nag talibé yi il faut ñuy def très attention. te seen nga bari na ñoo nga xamante ni tey li tax ñu contour sëriñ mooy dañuy gis ni léeg-léeg itam li tax ñu leen di jox yenn raison yi parfois façon nit ñi ñooy génn di wax ab àdduna di leen déglu. mën na am sax ñi nga xam ni ñoo leen wër ñenn ñaa ngi fitaxu, ñenn ñaa ngi tàccu, ñenn ñaa ngi ko def kéemaan, ñenn ñi def ko aussi tamit ni dafa yëkkati seen sëriñ, te fekk na déjà yow yaa ngi xeeblu sa kilifa, mbokk yi. ci wax bi bu fekkee dañ ko jàppee lu terre à terre, man nag ma jànge woon ci li Seyid Cheikh Ahmed Tidiane waxoon. dafa waxoon ni dafa am ñett yoo nga xam ni nit ñi dañ ko war a moytu, te dafa di ñett yoo nga xam ni bu ci nekk yàlla wàlliyu la koy teg. bu njëkk bi waxoon na ni mooy li ñu tudde max, li ñu tudde tard, li ñu tudde xislaan. mu ni benn bi mooy ban, mooy am na sëriñ yoo nga xam ni ba ñu demee barzaq ba léegi ñoo nga yanu seen ëmb di wër ba léegi mënagul ko sippi. lu tax? ndaxte seen taalibe moo leen waxal loo nga xamante ni nii wax ja nekkul, te loola rekk yàlla punir na leen ci ñoom kilifa gi. mu ni bu ñaareel bi mooy sëriñ boo nga xamante ni kilifa walla wàllu yu boo nga xamante ni nii sanction bi ko yàlla defal mooy dañuy sax far turam, te mooy déjà puniram mooy su demee ci listu waa aljana du fa fekk turam, bu demee ci listu waa sawara
du fa fekk turam. bu demee ci liste ñi nekk ci diggante aljana ak sawara du fa fekk turam. te mu ni loolu tamit dana dal léeg-léeg wàlliyu. mu ni bu ñetteel bi nag mooy wàlliyu boo nga xamante ne ni kenn dootu ko informeeti. te mu ni wàlliyu bu fekkante ni kenn informeetu ko mu ni su boobaa moom nit ñi rek ñoo yam. parce que wàlliyu bu demee ba jotatul information mais moom nit ñi ñoom ñoo yam. mais li tax ma di ko wax mooy seen nga lii nag ci tarixa yépp la am. boo demee ci tijaan yi bari na fa trop ñoo nga xam ne waxtu wu nekk waat na ci yàlla ni li ñuy xëy di ko waxal Maodo te dara amu ci ak a bari. boo demee ci murit yi am na ci ñoo nga xam ne suur bu ngoon jot li ñuy waxal Serigne Touba te dara amu ci. nga dem foofu noonu même ba ci laayeen ji nga dem ci xaatir yi nga dem ci ñaseen yi vraiment dem ci cene ba yi ku nekk ku génn boo waxee ci sa sëriñ rek yow da ngay wax loo nga xam ne mënoo ci argumenté ci dara ci li ngay wax. mais nag aaya bu nekk moom dégg naa ñu di ko wax tur bu ne jox nañ ko Serigne Touba sant bu ne jox nañ ko Serigne Touba mais Serigne Touba Sall la sant moom lii de moom nopp dalatina. man nag jàngit boobu rek laa ci def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax